أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba bismillah ku wommat gumba ñeen fukki jéego ñu jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj te dana tàbbi àjjana ku wommat gumba maanaam gumba goo xam ne danga ko wommat ñeen fukki jéego yoo dox sun boroom dana la jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj te boo faatoo tàbbi àjjana kon wommat gumba tuyaaba ju bari mi ngi ci ku dox ci aajoy jullit moo xam faju na wala fajuwut sunu boroom jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj def ko muy ku set ci sawara akuk naafeq ku dox ci aajoy mbokkum jullitam sa mbokkum jullit am aajo nga dox ca moo xam aajo ja faju na wala fajuwut ki def loolu sunu borom tabaaraka wa taala dana ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj def ko mu set ci sawara maanaam sunu borom dana muccal ci sawara waaye itam akuk naafeq mbokk yi lii de yaa ngi ko mën a amee ci dox ci sa aajoy mbokkum jullit moo xam sax faju na wala fajuwut loolu tuyaaba ju bari mi ngi ci ku xool kaaba maanaam kaaba ga ku ko xool ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba sunu boroom jéggal ko maanaam jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj te ëllëg danga ànd ak ñi sunu boroom may kuulute foofee ci yomal xiyaam maanaam kaaba gi nga xam ne mooy baytullaahil xaram di néegub sunu boroom tabaaraka wa taala wallaahu alam yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp mbokk yi mel na ni ñu ngi dëgmal weeru koor di weeru màgg weeru tedd weeru woo xamante ne nii mooy weeru xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di weer woo xam ne kon yàlla moo ko jagleel xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam at mi fukki weer la ak ñaar yàlla tànn ci wenn weer muy weeru koor def ci ay ngëneel ak i jagle yoo xam ne amul ci wenn weer ndax weer la woo xamante ni sunu boroom tabaaraka wa taala moo ko farataal ci jullit ñi yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen jullit ñi farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ca ñu njëkk ña ngir ngeen ragal yàlla koor bokk yi di weer woo xam ne li ci daje ci ay ngëneel ak yiw kenn xamul ni mu toll kon képp ku ko yàlla fekkeloo te amuloo benn ngànt lay wartiif mooy nga woor ko faman sahida minkumu shahra falyasum ku ko xam ne fekke na ko taamul benn ngànt la war ci moom mooy mu woor waaw ngànti weeru koor nag mel ni koo xam ne dafay tukki wala sax koo xamante ni daa tawat joo xam ne mënta woor nga xam ne wala jigéen joo xamante ni dafay gis deret ñooñu wala koo xamante ni amaana day nàmpal te ragal ne bu wooree mën na ca amee loraange ak it koo xamante ne nii maanaam dafa tollu diggante ragal ne su wooree mën naa indi loraange ñooñu xëy na mën na seen teggil weeru koor waaye ci gàttal képp ku amul benn ngànt boo xam ne daal ci ngànt yi lislaam tudd ne ku ko am ñu teggil la ko amoo benn ngànt li la war mooy nga woor lii di weeru koor wi te def ko ne ko sunu boroom tabaaraka wa taala diglee koor nag am nay farata am nay sunna faratay koor ñaar la sunnay koor ñett la li njëkk ci faratay koor moo di yéene goog nag yaa ngi koy defee saa bu weer wi feeñee boo xamante ni séentu nañ weer wi
ba gis weeru koor wi su boobaa kon da ngay fas yéene na maa woor weeru koor wi yépp genn yéene googu doy na kon yéene googu moo ci jëkk. ki nga xam ne dafa woor te yéenewut kooram googu du wér du baax kon yéene moo jëkk ci faratay koor. ñaareelu farata koor mooy bàyyi lépp luy dog koor lu mel ni lekk ak naan wala jaxasoo ci bëccëgu weeru koor. bu dee sunne yi ñett la ca njëkk moom mooy maanaa gaawe dog gannaaw bu jant bi sooyee nga gaawe dog sunna la ak it yéexi xadd. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woon ci hadis ba ne sama xeet yi duñ denceew yiw feek ñu ngi gaawee dog di yéexi xadd. la ca topp nag muy lu am solo muy kafu lisaan yi saw làmmiñ nga fekk ko moytu lépp loo xam ne rek maanaam luy ayibal koor gi la ci wax wala xalaat yooyu yëpp nga mottandiku ko bu baax a baax. lii mooy sunnay koor wallahu taala axlam. kon mbokk yi weeru koor a ngi ñëw yàlla nañu ko yàlla fekkeloo. kon mbokk yi weeru koor waa ngi dëgmal yàlla nañu ko yàlla fekkeloo te may ñu wér ak kàttan ba ñu woor ko ci ni ko borom bi diglee te mu nangul ñu ko ci barke alquran barke sëriñ bi. assalaamu aleykum.